sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nee na dafa mel ne li ma wax. nee na dafa mel ne li ma wax ne jërul ñuy tudd suñu yitte. nee na nañ jàpp ne ci biir wanag wii lañ bokk. nee na li ñu wax ne li ma wax ne ci biir wanag wii lañ nekk ñun. na ca waa daara ya nekk. nee na noonu rek la demee. nee na ba tax na suñu càkkutéef. nee na moom it ba tey. nee na ñëw ci biir. nee na sëriñ bi bàyyi ñu fi. ndax nee na sëriñ bi moom bo juboo naag boromam lu ko soob lay def. nee na kon na ko soob mu bàyyi ñu fi. ngir ñu du ko liggéeyal rek. te ànd ci ñun ñëpp rek. nee na dafa mel ne gox yi ma tudd ne fu nekk daara ji am na fa. nee na ni sunu borom waxee ne. nee na li ma wax ne réew yi ma tudd yëpp na daara yaa nga fa. nee na suñ Tuubaa dafa wax ne sunu boroom ñoddil na ko njariñi réew yëpp ak leeri réew yëpp. nee na kon nag daayira yi nekk ci biirum réew na ngeen jàppe seen bopp ne ay baag ngeen yu fa nekk di jukkul sëriñ bi di ko indilaat ci liggéey bi di ko sottil ci ndabam lii. kon nag nee na ngeen yéene seen i baag rëy rek. ba li ngeen di duy di sakkan rek ndax baag bu rëy rek moo mën a duy lu sakkan. te nee na li ngeen yéene itam fa ngeen koy sotti mu fajal leen fa aajo yéene jëpp. nee na leneen li ci des nag. nee na Pastef yi yóbbaale na ko. nee na nag li ci des yéene yi eggale na ko kenn ku ne mën ngaa fas sa bëgg-bëgg ak sa yéene.